asalaamaaleykum waa Mbour asalaamaaleykum waa département de Mbour ñu ngi leen di nuyu di leen ziare di leen ñaanal jàmm di ñaanal suñu bopp jàmm di si seet ñi tawat ñu ngi leen di ñaanal sa borom yàlla yëkkati leen te bañ a tëral kenn ñu ci lal hôpital yi ak ñi nga xam ne ñu ngi tawat nañ seen biir kër ñi caabi féete ginnaaw it ñu ngi ñaan sa borom ñu génne leen fa te lañ defoon ba dem fa yàlla buñ ko demati di ñaanal ñëpp jàmm waaye kon ñoo ngi fi jàmm gën de rek ci kër Serigne Fallou dalal fi soxna Yaatu Cissé ak njabootam ci kër Serigne Fallou Yaatu bisimilah. te di leen gërëm di leen ñaanal soxna Astou ñoo ngi ñaan ci yàlla sama borom yàlla yéeg ci seen makkaan bi ngeen nekk suñu borom defal leen ci lu kawe seen njort ndax yaa ngi liggéey loo xam ne yow mi koy liggéey du ma ne xamoo ko ndax boo ko xamul woon doo ko def waaye fa mu yegg moom sunu borom rek a ko xam. jërëjëf soxna Yaatu ci nuyoo bi macha allah ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax di la gërëm waaye di nuyu njabootu Serigne Fallou Gueye njaboot gi ci biir kër gi ak ci biti di ñaan xam ne waa Mbour waa département de Mbour région de Thiès su ma yaboo ne àddina bi war na këpp tey Serigne Fallou Gueye dañuy waxtaane taalibe Serigne Saliou Mbacke boobu nga xam ne Cheikh Fallou Mbacke lañ ko tuddee ñoo ngi fii ci jàmm gën de ci biir këram fekk fi ak njabootam tabarkalla waaye fekk soxnaam si nga xam ne ñoo nekkoon ca ba ñuy tuut tànk ba tey kon soxna Yaatu bu ma la laajee Serigne Fallou mooy kan ñu tànnal ko nag bés ci bés yi ndax Serigne Fallou bu koy waxtaanee ci Kazu Rajab dikk fekk soxna Yaatu taalibe Serigne Saliou nga ni ko kan mooy Serigne Fallou bi yaakaar naa dina la wax mooy kan. salaamaaleykum sëñ Astou soxna Astou ñu nuyoowaat Serigne Fallou moom kenn la waaye bala ñu wax ci moom dara dañuy wax ci waajuram yi nga xamante si nii nu mu mel rek moo ko na def ndax moo ko tànnalu tuut muy Serigne Fallou muy sëñ Sayer Gueye mi nga xam ne moom sama yaay bokk ndey ak baay mu nga xam ne moom mooy borom kër gi muy Serigne Sayer Gueye sëñ Fallou nag sëñ Sayer Gueye mooy waajuram soxna Fatma Diop mooy waajuram mu jigéen ba tubaarkàlla ki nga xam ni mooy sëñ Sayer yàlla dimbali na ko waaye benn doom rek la mos a am ci àdduna muy sëñ Fallou amaatul góor amaatul jigéen mel ni moom képp la waaye nag bi ko suñu borom joxee li benn boobu ni neex ci moom yépp da cee bëgg lu baax sàkkul ko lu baax yëkkati ab sëriñam muy Serigne Saliou bu jébbal ko mu jàng fa alxuraan ba wattu alxuraan tarbiyu ba mu wàcce ni ko nag demal nga gis sa boy bi Serigne Saliou moom def ci moom loolu bi mu ñëwee li mu àndaale ci kër gi ndax man ñetti at laa am ginnaaw bu mu jógee daara ñu jox ma ko ma am fukki at ak ñeent waaye bi ñu sayar bokk ak xale yi ma jur ndey ak baay Serigne Fallou doon nag as gor ndax gor boo ko lebelee danaan yàlla naa am ba fay sunu borom bi tànnal ko dëkk bee nga xam ne mooy Njarmeew baayam daal di koy boole ak ku ñu naan Ousmane Jaxate mu ñoom di nawat ak moom di daan dooleem rek nag foofu mu sanseen nag danga koy yërëm yaakaar ni ak wér-gu-yaram mënu koo may la muy dox waaye bu jëfee rek jëf yi nu borom doole mu bëggul njabootam lool man mi nga xam ne maay soxnaa mu teg ma fu mu war a teg téye ma rek te yàlla tax jàpp ma rek ngir ak bopp yërëm ma lool bëgg ma lool samay bopp yëpp kenn ku ci nekk boo dégloo émission bi li nga xam ni li ma wax man dëgg la ku yor njaboot ba mu jàng ba war a ñëw Mbuur fii nga koy indi te man jigéen rek mënumaa yor kër mënumaa yor gone waaye gone bu ñëw fanaan si ci kër gi rek su keroogee gone boobu moo gone yi mu ngi la yemal fa ñuy tëdd la ñuy tëdd la ñuy lekk bu dee sol la te fekk la fi la muy solal lu njaboot la lay solal kon sëñ Wally moom kenn la koo xam ne si bu ma jéemee wax ci moom sax boo ma ne dina mën a sotti waaye nag kon ma yem foofu rek soxna ak waa tabaarkàlla kon kooku dégg ngeen mooy Serigne Fallou Gueye dégg nga soxna Yaatu ni mu ko ubbee jaar na daara ci loxoy Serigne Saliou Mbacke Serigne Saliou jàngal na ko ba mu wattu alxuraan mu delloosi ko ci ay waajuram waaye kon gone yi ngeen dégg ni kilifteef rek lañ waxagum dañ ko yóbbu daara sëriñam gërëm ko ñaanal ko delloosi ko kër baayam waaye biñ ko indiwaatee dañ ko jox mbokkam mu téye ko
ndax ci li yaata waxee xam nga doom yëkk ak doom wëllu comme gone yi ko xamul ñoo naan doomi nijaay ak doomi bàjjen xale yi tubaab yi naan cousin ak cousine kon ñett yooyu nga xam ni bu ci ne dañ koy waxee moom lañ ko joxe soxna yaata mi ci at yu néew waaye dafa toog ci kër gi def daara waaye Serigne Fallou téye ko ci biir daara ji tanir ko def ko rakk ba pare doon ko def soxna ñemeeg njaboot nangoo liggéey doon dunde aw ñaxam ndax dëkk boobu mu tudd muy njarmeew baya fa amoon ku bayul dangaa sàmm lu fa waaye ma sa dunde ci sa doole la jóge muy ku góor nag muy ku jigéen ndax góor gi bu bayee yóbbu ca tool ya jigéen jaa koy fekk ca jaag ba bojj ko soq ko wol ko door ko jëbbalaat dongo yi kon soxna yaate noonu nu ko béy ci Serigne Fallou am na solo ci weeru Kazu Rajab bi nga xam ne fu waaye am Fallou bëgg ngaa jàkkaarloo moom waxtaan ak moom mu doon nit ku nangoo dunde aw ñaqam fii ci Mbour buñ ko déggee Serigne Fallou danañ xam ne ku doon dundew ñaqam la waaye ci département bi dinañ xam ne ku doon dunde ñaqam la waaye ay bokk yi tamit labaloon na leen yaataloon na leen ñime woon njaboot uuf nañu bari kër gi mën naa leen ni université la ndax bari nañu fi jaar jàll kon soxna yaate ba tey ñu gën a delluwaat bi gën a xuus ci jikko yi Serigne Fallou ndax dëkkin wi ak bokk gi wax nga ko waaye Serigne Fallou Serigne Saliou woo ko yàq wax nga ko téye na njabootam waaye dëkkin wi ak njaboot gi ci biir kër gi nan lañ dëkkee woon. li ma lay wax ci dëkkin bi rek mooy li ma ubbee woon. ku ci France yaa ngi ci njaboot bi lu muy defal njaboot gi la lay def. sunu borom bi dimbalee ko mu bëgg lu baax lool di ko sàkk ci njabootam yi ñaar ñi mu njëkk a am ñu di ay góor da leen a yëkkati kii mu tudde ko Serigne Moustapha mu Serigne Saliou moo di sunu taaw bu góor ki topp ci moom mu tudde ko Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou kenn ku ci nekk nag bi nga tolloo ci sa juróom ñaari at moom ci la Moustapha Serigne Moustapha ñëw jël si ko mu dem daara mu dem ba am ñaari weer ak juróomi fan Serigne Cheikh ñu jël si turam leen bi ñu koy jël si juróomi at la am ak ñetti weer mu diis loolu ndax ndawaay bi waaye ndekete boobu moom suñu borom am na lu ci dencal ci nangu ndigal bi. ndax Baye Fallou bu la gisaat bu delsi woon toog fii doo defar sa toogaay. kër sëñ Saliou la bàyyi woon te bu ñëwoon fa la lay fekk. liggéeyal Seexul Xaddim la bàyyi woon bu ñëwoon fi la lay fekk. yëkkati xasida la ba woon ci kër gi te bu delsiwaatoon moom la fi fekk. kon Baye Fallou moomu dañuy ñaan suñu borom xaari ko àjjana firdawsi teg ko ci loxoy Seex Saliou Mbàkke mu jox ko Xaadimu Rasuul borom jumaa njaboot gi ci biir kër gi dëkkin wi ndax da am na lu nu war a jàng ci yow ndax wax nga ni tout tànk na fi mu nekk nii tubaab yee boo leen demoon fukki at ak ñeent dañ naan du dem kër ci nga demoon kër kon war ngaa wëlbatiku ci sa doom yi jigéen yi wax leen ne tout tànk bu dem kër nii lay dunde ak waa kër bi waaw moom day soxna Asu lu ñu metti baa ñu gis ko te mu naqari ñu rek na la wóor ni ñàkk kilifa ko indi dëgg la waaye ku am kilifa ndax man bañ ma tegee ba fañ ma teg lañ doon def ci man bañ ko tuddee laa xam ne man lañ koy defal loolu moom xam nga kon kilifteef la kon njaboot gi tamit sunu borom andi na leen ci kër gi waaye fu fi waaye ma sa dem rek ndigal la la fa yóbbu boo fay jógee ndigal la fay jële waaye nag sëñ Fallou ay mbiram moom li ma la ci wax rek daan ñëwut a waxtaane ba mu jeex ndax day kenn waaye damaa bëggoon a dugg ci sama mag jooju nga xam ne waaw mooy Jaxate Siise mu nga xam ne d'accord na Cheikh Moustapha mi nga xam ne mooy sama taaw keroog ba mu wàccee alxuraan sëriñam tarbiyee ko ba yeewu ko mu ñëw ba mu ñëwee da koo boole ak doomam bu góor muy As Jóob mi di taaw ni ko kii kat li ma ci bëgg mooy fa nga ne nga yóbbu ko fa Moustapha Gueye am na ñetti refilé dem Italie ñett yoo xam ne bu demee ba ca yoon wa rek sunu borom dogal mu wuñu ko waat delsi waaye bu delsi waatee li sama mag jooju di wax muy Jaxate danaan ko xam nga lu ma bëgg mu ne ko la ma bëggoon rek as delluwaat ca loola asu lu yéeme laa lay wax dëgg la ba muy def loolu ba nga xamante si ne mu xëy ñibbisi jóge Italie dal di jël ay këyitam waxu ko Samba waxu ko Demba de ay këyiti boppam waaw
te moom bu feeñoon dootu dellu. dëgg la. moom la jël génnee ko Moustapha gi kër gi moom As Diop. dëgg la. bu neexul woon ndeyam du ko def. dëgg la. kon maa ngi ñaan ci yàlla sunu borom defal ko ak wér moo jax. amiin amiin Cissé. may njabootam xéewal. amiin amiin. Nogoy mi ma yoroon ci biir kër gi nga xam ne sama rak moo boole leen benn bis. jël maam Fatou yóbbu Njóob. waaw jël Nogoy indil ma ko. dëgg la. saa yu ma waxee mu ne ma yaay jatama fi jëlee. ndax defuma fi lu ñaaw waxu ko fi. dëgg la. defu fi lu ñaaw waxu ko fi de. dëgg la. waaye lu mat rek jeex. dëgg la. ndokk ban ko gisee noona. waaw. Nogoy ngi waaxu di ñëw toog ci sama kaw lal bii. di waxtaan maa ngay waxtu dem ca kaw léegu lalu yaa ngi toog di waxtaan. dëgg la. dëgg la. may ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax sunu waajur wu jigéen woo nga xam ne moo nekkoon Njarmeew. doon muridu sëñ Mor Anta Cissé. te fu nu neex soxna Xadi Géey mooy sunu waajur ñu siggi. yal na ko sama borom yàlla dël ci bar sàq. amiin amiin Cissé. moom i nii foofu nga xam ne fa la julli jane yal na ko fa sama borom yàlla bi. amiin amiin. yóbbu fa sunu waajur ba nga xam ne nii su kuy wutub taalibe rek boo nee jàkk sëñ Mor Anta Cissé. boo delloo rek. dëgg la. dina am lu mu def ci yow. dëgg la. kon man as mënumaa def lenn. lu dul bëgg a doonu taalibe rek. ak yéen ju rafet te suba bu ma xëyee. doon a bëgg a doonu taalibe rek. dëgg la. te saa yu ma yeewoot ci loolu donc. ci loolu nga xam di gën a bëgg sëñ Touba rek. ci nga yaru. di gën a nekk ci ndigalul sëñ Fallou la ma doon digal rek. ay waay Cissé nga suba bu ma yeewoo loolu donc daal mooy sama. Baye Mor Anta sa baay da daan def bu jullee korité ba pare. day taxaw ci péncum Njarmeew mais mu moom. ne dëkk bii di Njarmeew. Lamine Yaate sama baay gor ko ma toog fi tey di ko jiite. lu ma fi yéene nit yal naa ko ci jiit. bu ñu jullee tabaski. mu taxawaat ci pénc ma wax ko. buñ tam xaritee bay jàngum tam xarit. suba mi waaw. mu taxawaat wax ko. te defe naa ne Baye Mor Anta li ko daloon bari nañu ko bëgg de. gàttulu fan. gàttul wërsëg. àndoon naag nit ñu baax ñi. kon lam doon wax ne moom la yéene ci nit ñi. defe naa ni ci xolam la ko doon jële téeméeri at yi xam naa defe naa teg na de. waaw. yal nañ ko yàlla may. amiin jàkk kon sa baay bu baax boobee la defoon loolu. jëloon soxna Xadi Jatu sa yaay. nga wax li nga wax léegi ci Ajatu Jaxate Cissé sa mag ju baax jooju. li taasukat yi naan lu saabu mënta fóot përngal mënu ca dara yéen a bokk benn yaay te deret ji benn la. nga bëgg sa mag bëgg la. waaye ndab ku ci lekk boo suuree da ngay jóg. li ci say wërsëg boo ko lekkee rek da ngay bàyyi. yal na bàyyin war rafet ndokk bi bàyyin rafetee. ndaxte tabaarkàlla amoo ko ëpp jaxate it amul ku la ëpp. dëgg la na koy jóobit amul kër gu gën a rëy kër gi ci àddina. kër gi gën a rëy kër gi amu ko. kon xéewal googu yal na ko sunu borom yokku. amiin di ñaanal Awa Diop moomu nga xam ne yaa ko yar ba pare jox ko sa rakk. moom it sa borom yàlla defal ko jàmm ak tawféex. lépp nag nuy waxtaane nu koy delloosi rek. ci baaxut sëñ Fallou mi la labaloon. ba nga mën a yor yeneeni gone. sa kër gi nga def ko université ñiy wol machine ñëw ñi jàng école ñëw ñi jànku ñëw ñi bëgg a liggéey leneen ñëw guddee fanaan kër maam yaate di nga añ di nga reer di nga ndékki te kenn du la ko tisaloo loolu moom nun dañ ko fekkee gis ko. di ñaan xéewal gi gën a yokku di ñaan suñu borom yàlla mi nga xam ne moom daraa ko tawul ñiy dem di ñëw li ma la wax rek nit fu ceebam jeex mu jóge. dëgg la. yàlla na jógin war a rafet. sa baay Matar Diak da daan wax buñ nee sëy mu ne bu ca jàmm jëkkee du ca mujj ma ne ay baay mu ne waaw. dund deñ wala leneen deñ. waaw. nee na sëy bu ne jàmm la moo cay jëkk. waaye du ca mujj. waaw. kon loolu nag mooy li mag ñi lu la mag ñi wax rek. soo ko téyee da ngay dem ba ci kanam nga gis ko. ndax keroog bi ñu sëñ Fallou Gueye wanee ginnaaw. keroog jàmm yenduwul ci kër gi. waaye ba tey yaa ngi toog. kon loolu rek nan ko gisee noonu rek te ñen keneen kuy dem na nga def li Fallou def. mel ni Fallou mel. Sëriñ Fallou ngoo tubaarkàlla ci ngor rek ci diine ci yar ak njabootam waaye dundale leen du lew ndax am na menn mag mu ma doon waxtaanal mu ne ma ku bëgg sa njaboot barkeel da nga leen di dundale alal ju lew kon Sëriñ Fallou alal ju lew la doon dundee njabootam waaye bu ma jógee ci soxna yaate macha allah. sëñ Ablaye mag la ci gone waaye moo fi toog kon tungu ni nag du teew ñuy nataal ndax nit boo dendee doomam rek mel na ni waay jur wa nga dendal waaye dégg nga sa yaay li mu wax ci sa baay dégg nga it ni mu dundee woon ak moom dégg nga tout tànk gi ñu ko joxe ak yërmande gi mu ko yore woon tabarkàlla ba mu mën a yor ñeneen ndax sa yaay gis nañ ko ni yor na ñu mu jur waaye yor na ñu mu jurul te seen way jur nekk fi loolu nag ku nekk te góor goo xam ne gi borom yërmande nga
foog naa ni doo ko man kon sëñ Ablaye maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar yi. waaw ñoo ngi lay delloo nuyoo di am mbégte mu rëy a rëy la suñu xol sedd lool ci li nga dox si ba ci sa kër ndax jënd yi dafay yàgg jiitu suñu biir ndax ca mën nañu wax ni ca maam Matar Diagne la woon ak maam Seydou seenu ànd ak seen kóllëre fekk ñu ko waaye li ñu ci nekk li doy na sëkk ci rafet lool waaw mooy kër Baye Moussa bi mooy kër Baye Moussa waaw noonu la demee kon nag loolu dañoo juddu fekk ko muy lu rafet lool nag wax dëgg yàlla kon nag ñun loolu dañ cee war a roy di leen sant bu baax di leen gërëm ci li ngeen dox si di defal émission Baye Fall Baye Fall nag ku neex a waxtaane la ndax dafa doonoon jëm joo xam ne mën naa wax sax bëreetul ci jamono ak dundam ci sell ak doonu taalibe ak mën a rafetal ci lépp nag lu ñu xalaat Baye Fall doonoon ku bëgg njaboot doonoon ku suturaal njabootam doonoon ko nga xamante ne tamit ku ko xam ci lu baax la ko xam tànnal nu waajur woo xam ne wax dëgg yàlla ci li mu Baye Fall nekkoon rek ci la mu jiite daayira Serigne Saliou bii nga xam ne tey ëpp na ñeent fukki at yi tamit pas-pas bañ ko xamee woon ba tey jii ba muy door tey la gën a yokk te wér mayatu ko at yi mayatu ko waaye fu àjj mu jotee dinañ ñog-ñog yi ba dem ca daayira noonu la fi Baye Fall nekkee woon ba ñu fi jóge ba ñu tëlee ba ñu fi jóge kon loolu ak sant yàlla bu wér sant bu wér Baye Fall nag comme li ma la wax rek moom sunu référence la Baye Fall li lay gën a marqué ci moom mooy amul woon sëriñ amul woon ci sëñ Tuubaa sago daaw ci demee sago boo xoolee mbégteem àddina lépp mooy dund gi mu doon dund sëñ te boolewu ci woon dara kon nag loolu moom bu ngeen ñëwee ngir ñu wax ci moom tuuti li ñuy tële mën a wax danañ ci ndax lu baax ci lañ ko xam te ci la nekkoon te wax dëgg yàlla ci loolu la ñuy roy ci moom ñoo ngi am nañ mbégte bu baax am nga mbégte mu rëy am nañ contentement di nuyu nag famille bi yëpp ay doomam ndax man daanaka may ñetteelu doomu Moustapha moom mag Serigne Cheikh am na fi ñëw nuyu aussi lii nga xamante ni moom la ma sama yaay di defoo nii sëñ Cheikh ak sax moo ko waroon a def waaye daa génn sànq kon nag maa ngi nuyu famille bi yëpp di leen nuyu yéen ñi tam wax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool. jërëjëf Guèye seen xol sedd na waaye bàyyeeguma la ndax doom dafa for ci way juróom dégg nga soxna yaate seeni no dara ni fukki at ak ñeent la am dugg ci biir kër gi bi mu duggee ci biir kër gi fukki at ak ñeent ba tey yàlla dogal na fii ko ay waajuram tegoon ba tey mi ngi fi jógewu fi te Serigne Fallou ñun ñëpp amee nañ ko njukkal ndax mag ba bàyyi bu la wutalee yaay ju baax wutal la tur bu baax jàngal la alxuraan wala liggéey loola ñu seet nag jikko yooyu nga xam ne Serigne Fallou doon na ko dund yow ci jikko yooyu ban nga ciy dund. waaw jikko yi mu doon dund nag wax dëgg yàlla jikko la yoo xamante ni jikkoy tànneef la ndax ku màndu la woon du ma ne maa ngi koy dund ndax am na lu nga xamante ni moom da ngay roy rek waaye liñ ko mën a seeral day mooy ku màndu la woon ku daan dundee aw ñaxam soxlawul woon yi fi kenn ko gis Sëriñ Tuubaa la nag dëgg la de te yamalewul woon nag dara nag loolu moom xam naa ne fu koy waxal la mu gën a yëg te am ne mooy doxin woowu mu doon doxe muy bëgg Sëriñ Tuubaa ak di ko liggéey doonoon ko maandu bëgg njaboot lu mas a am ko na ko njaboot
kon loolu li ko war a rëy te loolu ñu ngi ciy jëm bu ñu mën waaw Baye Fall nag moom boo mën ngaa def ci moom émission lu ëpp 2 heures de temps te du jeex ndax moom li ma lay wax rek maanaam lépp kenn mënu koo wax waaye mën ngaa wax ci fonk ak bokk daawul tànkam lu dara ci biir mbokk lu xew bu mënta dem sax ne la nañ dem maa ngi fàttaliku ci jamono yi nga xam ne daanaka tegu ci lu yàgg jóge fi dama ànd ak moom ak ci famille bi ñu ziyaare ji suñ seen benn mag bu ñuy wax Baye Cheikh Mbacke jiite suñ jiite Ndiassane ba ma demee ba mu gis ko dani ko bi mu koy ñaanal dani ko kii li ma defal tey muy Ablaye mii di sama doom mënuma am lu ma gën a mbégte mu gën a kawe tey jii bisu tey jii li ma def kon ñaan bi moom ñaanu ko nga xam ne moom tax xam nga fa mu tegoon ak bopp waaw ak na ma ko yombalalee ba ñu ànd dem fa ziyaare ji ma xam fa mu toll ci moom kon loolu dinañu marqué loolu ci bëgg buñ bëgg mbokk xamante ni loolu lu ñu war a mën a roy la ci moom ko fonkoon nag ay wëllëreem yi mu daan àndal démb ak bërki démb ba ci Baye Modou Gueye bërki démb bi mu ñëwee ci place bi jaar fi seet si moom ñu toog di waxtaan mu may wax nañ daan dundee ci daara gi mu naan ma sa bàyyi boo gisee fu ñu ko tuddee rek sama rangoñ tuur dafa maa féete woon fu nga xamante ni mag du ma bokkal ndey bàyyi mu ñu maa féete foofu ko raw ndax da daan bay aw sasam ba noppi bayal ma sama sas nee na da daan ko yërëm ci naaju tàng li ñuy dox da ko bot na ko ba tay nga xamante ni loolu dundam la woon ak moom ci daara ji nga mën a jàng ci moom ko amoon yërmande la mu amoon yërmande la kon nag ñoo ngi sant daal ñoo ngi sant bu baax a baax. tabaarkalla ci kóllëre boobu ci la ñuy dalal doo taaw bu jigéen ndax dégg nga soxna Yaata lu mu wax bi mu ñëwee Njarmeew dafa dem kër Ousmane Diakhaté dëkk fa waaye ba mu nekkee ci Ousmane Diakhaté di fa daan dooleem dëkk bàjjanam ci benn dëkkit ba ko yàlla mayee soxna dafa delloo Ousmane Diakhaté cëram bi mu taawloo muy jigéen ba mu tudde taaw Ousmane Diakhaté muy Fatou Kiné Gueye bi topp sama wet te tubaarkàlla nag macha allah ku gis Serigne Fallou gis ni mu dëkke woon gis ak njabootam di nga xam ne ñoom bàyyiwuñu bu sa di soxna Kiné maa ngi leen nuyu bu baax kay. waaye Fallou nag moom dafa jéem a ndaw xam naa ne ku fonkoonu njabootam bëgg bëtu kenn xonk yemale wu sax ñu njabootu boppam ñëpp la yemale dénk ñu koo xamante ne ku jër a dénk sama yaay boo nee mère yaate nangam li ngeen ay ndénkaan ngeen dara am fekk bu suñu baay ñu ko jër a dénk na waaye moom mu jëwul pëso bi moom mu réer toogaayam bi yàlla na yàgg amiin amiin barke Serigne Sall amiin ay Fallou nag daal moom bu jafe ku xool moom rek doo soxla dara kenn soo xam ne ki ne ma ne maa ngi moom la tax sa bàjjen soxna Fatou yàgg bi xam nga ko. man ko déedéet moom day jokk mbokk déedéet jokk mbokk dëgg la sama yaay daanaka doxalee ci mbokk yi ba dellu si waat te du xam ne sax moom la doxalee woon. ne ko yow de dafa dinaa la nangam ba ñëw mu daal di mu tëdd nag yàlla na def noflaay li mu def ci ñun. yàlla na ko suñu borom sotti lépp di ay xéwal ci doom amiin waaye dénk nañ nag ku jër a dénk waaye tam sa toogaay bi tamit yàlla bu mu suñu nit di toog bu baax rek ngay def yàlla na yàgg te sax barke Serigne Touba man sama papa mënu maa wax te moom wallaay ndeysaan mu ngay jooy waaw jërëjëf soxna Kiné ngay jëwriñu kër Serigne Saliou loolu ñuy gis sa liggéey ba ngay def te ko soxna Diarra Laye ñu toog ak yow ba jóg nag ci ñu waxtaan ci wàccaayu Porokhane bi ndax foog naa ni ku ne yaate bari na sax ku ma ni saagu maam yaate ba buñ la ca dugaloon ni ñu yóbbu Porokhane tëj la da ngay tëdd ba daal
muy digal li nga xam ne da nga koo war a soññi sa waa daayira muy wàccaayu jigéen jooju nga xam ne kuñ ne baax nga ci moom ngay roy te yaakaar naa ni ba nga ko dalee ñaqal boobu tout tànk nga ndax Baye Mor Anta sa baay am na lu ko waxoon jarnoo ba tey defe naa ni mu nga ko nee na woon bëgguma dem kër Serigne Touba di wéet bëgguma dem kër Cheikh Issa di wéet te defe naa ni jox na soxna Cissé sëñ Abdou Mbacké ba mu am fa tubaarkàlla ay tout tànk mu jël soxna Ndeye Cissé joxoon ko sëñ Bara Dieng lépp ci liggéeyal Serigne Touba kon da nga ciy juddu da nga cee yàlla waaye da nga ciy sëy waaye ba nga ca sëyee nag dangaa jëlaat si di koy bopp nag bëggal ko sa bopp téye ko ndax nii ñuy def di bu lu neexoon ñu tëj bañ a waxtaan ci sëñ Fallou ñu ne la jàngal xas bi sëñ Bamba yi nga jàng ko kon yooyu ñu waxtaan ci soxna Jaara bu mat ñetti minutes rek sama caméra maa ngi ñaaw bi kii day jëwriñ doo xam ne dégg nga ko ñeent fukki at du ñeent fukki weer du ñeent fukki fan du ñeent fukki semaine macha allah kon soxna Yaate ñu wàcc tuuti ci màggal bu soxna Jaara ci laaj rek ñu daal di am. maanaam soxna Astou boo ma waxee ci maam Jaara dama ciy bëgg ndax li ñëpp di wuti maam Jaara dan ko doon def waaye suñu borom danoo taw fii xale nu waaj maam Jaara fekk fi soxna Waalo mu Sëriñ Saaliw bi ñu waajee nag ma ñëw ci moom ni ko ñun de oto yaa ngi nii gaare Mbàkke dama bëgg nga ñaanal mu ne ma wàcceel ñëpp ñaari 42 laa yor boobu ñu wàccee ñëpp ñu wàcc ñu ñëw mu ni ma te Poroxaani ren ji dina wuteeg ja nga daan def ma ne ko amunu ma dama lay boole ak maam Faati Naawel mi nga xam ne sëñ son yi bu moo ko jug jox ko sëñ Moussa Naawel moom sëñ Moustapha Bassirou ndax su ngeen demee nit day fonk ab cëram li ngeen di yóbbu Poroxaan na ngeen fexe ba la ca gën soo demee na nga ko jox maam Faati Naawel te booba xamuma maam Faati Naawel waaye ba ma yeggee Poroxaan dama li leen béréb bu maam Jaara bu sa mii mu tëdd bala ma faa dem damaa dem ca maam Faati Naawel ndax soxna Waalo ma booleeg moom dëgg la ba ma demee ba seet ko ba gis ko ma yëkkati la gën ca la ma yoro jox ko loola mooy ndigalul kere ba muy dellu si waat Poroxaan dama ni leen lu ñu ñëw duma ko wét maam Faati Naawel dëgg la lu ñu ñëw daayira bi amul ko ci bindu tey jigéen te doo ma jox si siyaar wax wala fukki mètre yi waar te bëgguma waxtu bu woyof te kenn du ñëwit jox la waajtaay yeeg ba la ñoo jóge fii dañuy def suñu kitaas dagg suñuy carte muy liggéeyu soxna si waaw kon loolu moom noo ngi ci dëgg la noo ngi waaj bu baax a baax tey ñaan yàlla Poroxaani ren ji ëpp àdd ya gën a neex ndax soxna Jaara moom ku bi sa batan bee war nga loo am def ko ci bis waaw kon soxna yi nga xam ne nag dañuy bale seeni armoire di yóbbu nañ déglu soxna Yaate mi nee na du yóbbu lu nu ñëw du yóbbu wax su nilon du yóbbu loo xam ne daal dañ koy xalaati tey ay dindee yooyu xalaatuma ko kon boo yoree sa wax su boye boo ñëwee mën la seetal ñu ko yelloo li maam Jaara moomu ko maam Jaara basé la war a sol ak jees ne rek brodé waaw loolu la soxna Jaara loolu laa soxla ku ko gisoon di ko wodd loolu nga koy woddee ndax yaa ngi liggéey loo xam ne yow mi koy liggéey du ma ne xamoo ko ndax boo ko xamul woon doo ko def waaye fa mu yegg moom sunu borom rek a ko xam sëñ Fall moom nga xam ne nag moom ci lañu doon waxtaane ci di ko waxtaane ci weeru Rajab bii moom li nga xam ne moom mooy jikkoom dëgg moom sëñ Fall mooy rahmatu la mooy borom yërmande la moom léppam yërmande la kum jur yërëm na la ku mu yor yërëm na la yërëm na ñépp waaye nag da doon jàmbaar ku bu nga xamante si nii du bëggul du lu ñaqam ndax nee naa la bi mu jógee ci daara ji ci Ousmane Jaxate la ne da dafa daan bay ba yàlla dogal ñu ñibbisi xool ci bokk yi maag moom sunu ñaari waajur yu bokk ndey ak baay ma am lu dul fukki at ak ñeent sama mag amagul borom kër sama baay ni ko ka nga yor mu ne sa kër maree ma yor ko rek kooka rek moom laa bëgg nga yor ko yàlla dogal nag at mi nga xamee ni la ma sëñ Fallou may guru ci la yaay ñoom Awa Joom mi génn àdduna ñu bàyyi fi ñeenti doom kenn ki bàyyi lu ñett yi mooy Njaaya Ami Awa nu bokk nekk ci kër gi tanewuma leen ndax borom fukki at ak ñeent bu bëggee yor borom juróom-benn at sunu borom dina ko dimbali lool mu ndog ca am la ko bëgg la mu bëgg waaye doom yooyu nga xam ne ñoom laa yëkk a yor muy samay doom muy Awa ak Ami ñoom ñooñu nga xam ne sama mag a leen jur bàyyi leen fi maa ngi waat ci yàlla ni te kon sunu borom dina ne dëgg la
doom yooyu ñoo gënal Baye Fallou ki ni bi mu njëkk a am ndax loolu la dund ak ñoom gone yooyu nag suñu borom dimbalee ma ci yaral ma leen seen bopp ñu yéene ma nag lu ne bi ñu màggee te xam nga ci dara kër bi Awa Diop sajjee ngénteem daf maa indi teg ma bu seet bu baax teg ma fa piliyaan bu baax teral ma ne bala maa jox kenn dara ndey ji nga xam ne moo ma yoroon ci juróom-benni at la maa teral kenn teral ko xam nga teraanga jooju ku ma ko may Baye Fallou bu ma bëggoon a yor gone te nanguwul ma yor gone yi mën naa fee jóge di dama fiy jóge sax bu ma yorul gone du ma mën a bàyyee gone yi kon Baye Fallou daal moom ak bu ma ci doon xëy ba ngoon yàlla da koo dimbalee woon bi mu ñibbisee noonu jóge ko Ousmane Jaxate fa yéene toog nag di dem di liggéey di ñëw baayam da koo jox ko baax di rakkam di xaritam nga xam ne ba muy jógee Gossas di ñëw Mbuur gi moom la fi sayar la fekk si woon muy Moussa Gueye mu ne ko Fallou mu ne ko Mbàkke mu ne ko ku mënta maye war ngaa mën a fay bor Moussa mii daa bàyyi woon bokk yépp ñëw di fi fekk si ma nit ooma lu dul yow léegi nag dama laa jël may la Moussa lu mu la digal na nga ko def lu mu la tere na nga ko baax loo am na ko xam booy dégg na nga ko jox Moussa doon na ku baax ku bëgg boppam ndax la mbokk ak Fallou rek la bokk ak man mu taxawu Fallou nag sëñ Fallou bu liggéeyee jaar palaasu baayam la mu fa war a wacc mu wacc ko fa li mu war a indi ci kër gi mën di ko ba mu terrassé bâtiment ñeenti néeg ak ñaari pantere du sa waay ci aw ñaxam doom ju fi def dara dangaa ñëw sof waaye fekk na seen bàyyi terrassé ba noppi. kon ñu sant rek tey dellusiwaat ci njaboot gi ak waa koñ bi ku mel ne Serigne Fallou Diop mii nga xam ne soo masaana dem ngoon bu fi nekkee da ngay fekk ak moom fii ci suuf mu toog ak Fallou Gueye ñuy waxtaan seen waxtaan yàlla nee na yonent bi nee na Serigne Touba nee na rek lañ daan wax soxna yaate. waaw soxna Astou sëñ Fallou Diop moom fi mu ne tey mooy sunum saaliwu fii ci kër gi saaliwu jiite mi sama taaw bi sëñ Fallou Diop moo ko remplacé bu dee ab daayira la bala moo dem daa ñaan bu xasee ba ñëw bala moo dem daa ñaan moom sëñ Fallou Diop mi noonu la sëñ Mor Mbaye mi mel ndax loolu ñu ngi ko jëlee ci alaaji baara bi nga xam ne moo jëloon Fallou dugal ko ci boppam def ko rakk ju mu bokkal ndey ak baay wóolu ko dimbali ko nag te yàlla tax géej gee bari na fa lu fa sëñ Fallou am lu bëri loo xam ne alaaji baara ko defal kon fa mu nekk moom it yal na dim noflaayam waaye soxna Astou sëñ Fallou neexut a waxtaane de dañ naan daa neex a waxtaane déedéet loo bay di nga bàyyi mbooy waaw dëgg la xam nga damaa wéradi wéradi gu metti du ko dem ci sama dëj rek ñëw nga seet si ma dëgg la benn suba rek mu xëy ñëw daal di dikk toog ñu jox ma ruy naanum jox ma meew naanum luñ ma jox naanum mu ne barkab Sëriñ Saaliwu li may ñaan sunu borom dina ko nangu dëgg la bu yàlla naree def sa jëmm ji dara yàlla na ko def sama jëmm ji tabala fi ndax man mii de sama njaboot gii bu dee man nag ñoom dong ñoo des bu ma amee dinaa leen jox de waaye bu ma amul dama naan leen amul waaye yow mii soo leen desee man ma dem soo amee di nga def soo amul di nga wuti waaye dooni mukk nit amuma dëgg la yàlla di ma tette bu ma jógaat ci kartanu sëñ Fallou ndey géey mii di xëy di rooti sareeti forot yooyu ñoo ko tël daw ak moom bu balaasu Moodu Guri loxo bi dugg ikoro bi lii la nu dakk lii lépp dafa dem toppi bulon sareet ba ñu woowi ko géej mu ñëw di ko fekk moom ñu ne dañu ko yóbbu Dakar bi nangam mu xool mun ko mën ne leen moo ma jaaxal mën a ko loxom ndey géey bii de day jigéen te loxo bi day loxom di joor loolu rek de moo ma xaw a jaaxal ndax loxoom bi de bu ñu ko daggee mun naa mën a ko dina doy waar de mun a barke Sëriñ Saaliwu dem liggéeyal naa ko lu mu nangu loxo bi mun naa mun ma du am dëtt bañ ci ko dagg ak sa waaye Astou Diagne loxo booboo jaaxal ñëpp xam nga buñ ko bala ñu koy faj dañuy wut luñ ko tooyee dëkk lii lii lépp a dem lépp fii la demee tukki ko ba tegu fële
doon loo xam ne si bañ ñee ba nga ca sareet ba mati ñang nii moom bañ ko dindee moo ko gas suul mati ñang nii kon man sëñ Fallou bu ma wax lii la ko bon lii ma lay expliqué nii jëf la ju nga xamante ne nii mbirum sëñ Fallou la dëgg la ndax Ablaye Gueye dafa xëy suba teel ñooy ñu ne Ablaye Gueye fanaanu fi te boobu lañ koy doog a may faat bintu ndekete dem na dugg jagaale ca bëkk ba léegi ñuy toog ba gone gi war a dem marché ma ne ko xaaral ma jox la dépense ginnaaw Ablaye newu fi papa ma ngi tëdd ci néeg bi mu yëkkati dépense jox ko ndekete moom baayam xam na ko léegi ba nga xamee ni dem nañu def ba ay midi faat bintu yónnee xale ne ko boo demee ne Ablaye Gueye fu mu fanaan ndax gisuma ko reeram bi mu ko wuttalu na ngi nii di teg man ko boo demee ne ko man gisuma Ablaye fan moom doo xam nga wax ji bariwul mu ne man de dégg naa Ablaye tudd gaal ga tudd 400 000 walaa di waaxu ñëw ba ci Baye Fallou ma ne ko yaroo sa doom yar boo xam ne am na ñeme gu mu war a ñeme moom bay génne di dugg ci gaal ka yëgu ko mu ne ma ne ko man loolu xam naa ne loolu amul waaye man ci sama jëmm man xam ne ni du ma tàggu ndax man bu ma tàggoon dama naan ko doo dem li nga wax nag Ablaye bu mu dugg ci gaal yi laa bëgg nga wax ko mu ne ma dama koo ñaanal may dal di jooy yu metti mu ne ma looy jooy mu ne ko damaa xam ni sama doom ji dina dee ci gaal yi ndax xamulum ndox mu daal di ni ma day mën a yegg mbaa mu dëpp ñibbisi bu ñëwee nag indiwaale ko si ko mu wóor ma ni li nga ma doon defal danga may nax dëgg la damaa bëgg nga xam ne ñaanalu ma ko lenn lu weesu tàllalal say loxo mu tàllal ma ne ko foo jëm yàlla la sa liggéeyam day wal loolu laa ko ñaanal gis nga Ablaye Gueye mbëkkee ñibbisi ci guddi gi ab torsam la yot naan ko foo dagg loolay métti fo mu ne ko bàyyi dara jotum mu ne ma kon nag sama waar wàcc naa kon yett yii ma la wax ku ko defal doomu aadama bu doon wax ci yow suba ba ngoon du jeex loolu nag ñaar yoon laa ko ma sa dégg benn yoon laa ko ma sa dégg ak tey ku doomam mee bu dugg ca teen ba baayam ne bu fekkee yaayam mas naa tàngal sama xol de yàlla bu mu génn su fekkee mësta tàngal sama xol nag yàlla na ma fekk fii léegi xam nga bi mu génnee ci teen bi lu ko fa dal tooy yére yu tooy ci ndox mi sooxul xurikuwul miirul wàccuwul dañ ko ne si pet daal ay yére ma tooy mu dugg summi yére yu tooy ya sol yu woon kon loolu nag ba tey jar na gone yi di bàyyi xel ne sëriñ des koy fonk ndaxte loolu kat bu koy wax moomul boppam bu fekkoon te ni daa am lu ne ci biirit day feeñ ca gone ga waaye wér na ko ni jàmm nga dëkkeek moom bëgg ko nga dëkkeek moom bëgg bokkam nga dëkkeek moom yaatal ko nga dëkkeek moom bëgg li mu bëgg muy Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall nga bëgg moom la tàggate ci nga ne ba fii nga toog liñ ciy ñaan daal mooy tànk yi wér ba nga siyaari Yonent bi ren jii de bëggoon nañ ko waaye dama leen xëccuwuma dara waaw loolu rek dem ba maakaat tamit mu ne ma ne ko indaale fa loo xam ne dëgg leen di sonal maa nga def fa te man suufu sëñ Touba si nag dama koo bëgg dëgg la de da nga dem de xam nga sëñ bi daa bëggoon Seydina Mohamed loolu daal la ci des nee laan Cheikh daal dina la ni booy dem defal nii ak nii loolu daal lan lay ñaanal Serigne Touba ak maam Cheikh ak sëñ Moustapha Nawel ma ngay dal ca këram ak liggéey bi ngay liggéeyal Serigne Saliou bu tam xarit jotee dama leen di wax ne maam yaatee sa baaru dugub ba Baye Mor Anta doon jox sama baay ba fii nu toog maam yaatee nga ma koy jox ndax moo ñu ma cere tam xarit tayu ma ko moo koy mooñ tay ko laalu ko yan ko doomam du jigéen ji Fatou Kiné Gueye mi ma jàkkaarloo mu indi ko ci sama kër waaye maam Lamine yaate sa maam da daan jox Sambasta Diak sama maam sa baaru dugub Mor Anta Mbisin sa baay doon jox sama baay sa baaru dugub defe naa ni sunu mbokk yi buñ ko déggee dinañ xam lan moo di sabaar yaa ngi ma koy jox ba tey waaye fan mu gudd wa wërsëg wa nangoo liggéey ga jaamu yàlla de dama la koy ñaanal ba fii nu mbokk toog kon Cissé ci koor googu ñu la dénkoon gone yi déglu na ngeen déglu ne sa jëkkër waatal la ci sa doom waat ga taxaw looy liggéey lay doon desu ko wax ñoom kan moo doon seen sëriñ mooy cin yi seen xalima moo doon seen kuddutu mbaar seen téere bi ñu doon takk mooy dégg ndigal kon loolu it nañ ci bàyyi xel ak fu mu mën a commencé fu mu mën a yem rek nañ ca seralante ay xol kon yaate ñu ngi dellu si waat ci yow rek day gaar rek jarmeew biraan ak jekk peer soxna Xadijatu sa yaay defe naa ni Cissé kenn dàq ko fa wonu kay te bu ngeen doxee tuuti di ngeen xam ni doom ndey ja jooju ñuy wax man ngeen ni li ngeen doon def ndax ku nàmp sa yaay ngay xool jikko ju rafet ja
ci soxna Xadi Jatu ngeen ko jële te boo taxawoon Njóob tudd laa na seexit loolu lañ lay wax alaaji ma lay ma nga ca péncam mais man naa koy tooñ ceetu ko kii la maam Faatu ma ne ko alaaji ma lay mbubb nga may jox ndax sama mag ji daal damaa bëgg nga jox ma sa sabadoor yi boo ma ko joxee ma ñaw ko rob mu ree ba daal suuf na ma sa mag ji de jar na lu piis bu ne lëm mu nga ñaw ko loo bëgg waxuma laa jox la sabadoor ndax ba mu fi ñëwee ba tey lañ ko santoon rek ci la nan nangoo liggéey jaamu yàlla rek te maa koy fekk du ma fekk si kon Cissé naa bu fekkee li des ci waxtu wi bari na nu continuer bu fekkee li des ci waxtu wi bari wuli ñu daal di ñaanalante wala des na ñaata juróomi minute kon loolu tàggoo lay doon kon tàggoo bi Astou waaw tàggoo lay doon tàggoo bu dul tàggoo lay doon waaw tàggoo boobu de kon dama koy jox ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi de samay goro voilà d'accord naa ndax Astou man de nee naa leen sonnoon naa de waaye bu ma xamoon ne lii doon fay gi waaw wallaahi jàgg bu ma danaa gën a daw waaw te kenn ku ne seere ne ni sama néeg bi bu ma fa génnee àjjuma ma fa jël dëgg la ma dem kër sëñ Saale dëgg la waaye lu ma bëgg fa la may fekk sama njaboot gu góor gi doom yi ñu indi fii ci biir kër gi ñu di samay goro tàmbali ko ci Faat Bintu mi nga xam ne ginnaaw bu fi na koy jógee moo fi ma waaw daa mel ne sax fi la ko na koy fekk waaw tekke Nday Siise mii nga xamante si nii moom lañ jëlee kër Assane Diagne indi ko teg ci Xadi mii nga xamante si nii kër baayam la ñibbisi dëgg la ñu jël ma jële ji ko Kajoor jële ko Kajoor Xadi Baay Mahmoud ba ci Ayda mii ñu fi indi barki démb nga xam ne jikkoy Sooda Njaay tax ñu nabuñ ko kenn ku ci ne boo xëyee sama kanam gii ngay xool lu ma soxla ca ngay xëy ca ngay gont ba keroog gënt dëgg la sama saal de bee boo fa duggee bu la neexee tëdd lala buñ la joxee lekk nga toog lekk ba suur boo duggee ca néeg ba ku lalub darab tey ba mu tilim boo laalee keneen ay lal man samay dara ba nga ca biir de waaw kuy lal si di ngay nii la nga lal di ngay di sa cuuraay di nga defar néeg ba ku fa dugg xam ne lii ku ñuy jox cër la moom lañ ko defal dëgg la nekk nag di togg masha Allah tuwaar fa kàlla nag tax boolewuñu daraa ci wax seen ndab du jeex mukk du ci biti du ci man li bañ indi ci sama biir ne te ak sama ji ku garaaw la maa xam nga ne dama bokk ak genn gone da am nga fu la de bool bi ci kër gi benn bool la ku fi sañ seen ñu waat sa jëkkër yow mi joxe woon dépense bi ci sama bool bii lay añ amul tibbal dëgg la ak ku fi mën a manqué boo ñëwee ci sama bool bi ngay añ bu tàkku saanee ku soxlaa lekk-lekk boo bu fekkee ne loolu amul ma ne ràpp ci couvert ne ko dama joxal ma Binta Seydi mais ne ko na ko joxe ko ne loolu yombul de ak yombul ak joxe naa nangam taxul nga am loolu déedéet ak fay la te yëg naa ko dimbalu yàlla ñoom it yàlla nañu dund bay fayu liñ ma allahumma amin foofu laa koy tëje de maa baaxi goro barki Sëriñ Saaliw loolu sama doom yu góor yi nag niñ ma xoole dong na ma seeni jabar jàpp dëgg la de waaw dëgg dañ ne la wule ni mu la gisee loolu la lay ëwale sama doom yu góor yi kenn ku ci ne wala ngaa def di nga ma tàggu boo amee looy def di nga ma ko wax boo bëggee di nga ma wax boo ñàkkee dinaa ko xam waaye seen soxna yii yàquñ ci seen jëkkër yi daara biñ fi ñëwee mënuma ni benn doom ba ma ko wooyee lii ko suppi de xanaa jabarama ko déedéet la nga may lijjantil yow bokkut ak sama mbirum bopp sax damay toog ba mu yàgg rek nga lijjantil ma dara di ki ne ma diwa la ko jox ma ne ko diw moo murumaa jox lii kon ko yaa ko lijjanti kon yàlla na yàgg amiin Astou amee naa la cant amee la ngërëm amee la ñaan nga wër yàgg xéewal sama borom yàlla yal na la dimbali ndax bee sañ teex ngay ñàkk kere ba nga yebalee sa tuut tànk googu di sëf sëf mu jëm fa war a jàng boo ma doy loolu woon dangaa yëkkati xaalis di ma weexal de ne ma ñaanal ko maa ko yóbbu sangu ko de Astou danga maa doy loo yal na la yàlla fay amiin kon nag ñi ngi sant bu baax di gërëm di ñaanal auditeurs yi ak auditrices yi jàmm ju ànd ak tawfeex kookoy Serigne Fallou Gueye mooy gor si nangoo liggéey doon daan dooleem fii ci Mbuur ñu toogoon ci ëttam ci njabootam waaye dégg ngeen nag soxnaam li mu tëjee émission bi ci goro yi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi kon sa goro yi waxuñu toi et moi man rek ak sama jëkkër danga may wutali appartement waxuñu ko
dañoo dëlloog seeni dëkk ak seeni goro ci biir kër gi ak seeni njëkke ak seeni jarbaati jëkkër ci biir kër gi te jàmm rek di fi xew loola nag ku liggéey foog nga fay kon yaa ko liggéey fay nan la ko yal na pay gi yàgg ñoom it yal nañ leen ko fay te fekke ko te ànd ko tal waaye kon tabaarkàlla Jeylaani sama caméraman bu ñaawul beeg sama caméraman bu ñaawul bi macha allah xale yu yaru yi kii lay filmer nii nee naa la sëtu Serigne Ablaye Sy la te defe naa ni sëtu Serigne Ablaye Sy ku dem kër Serigne Saliou fekk nga ko fa wala mu fekk la fa mbaa nga fekk ko ci kër gi waaw wala nga fekk ko fii moo tax bi ñuy dugg ma ni ko sa këri mbokk laa léegi beneen caméraman bi xam naa dañoo nangu soxnaam moo tax moom mu xaw a caractère ndax ay Aïda mooy sangam waaw loolu la kon macha allah ñu sant bu baax gërëm ñaan jàmm ak tawféex di la ñaanal fan wu gudd waaye waa koñ bii nga xam ne li Alaaji Baara ñaanoon ne bugguma ci koñ bi foofu defe naa ni kër Serigne Fallou Gueye gi bu ma ñëw damaa defe ne sax moo jiitu ci fonk ko ne ko sa sëñ Alaaji Baara waxe woon ndax kër gi ku fi dugg ay xaside nga fiy dégg ku fi ñëw ne Serigne Fallou yi boroom kër gi dooni ñii fu ñu jóge macha allah la fi bàyyi woon rek moo fi ne kon ñu sant leen bu baax gërëm leen di leen wax ne ñoo ngi woon fii ci Diamaguène 2 ci kër Serigne Fallou Gueye di waxtaan ak njabootam ca baax ga ca gore ga ca nangoo liggéey ga ci yaatu geeg yaatalal nga xam ne bu ñu nee dongay Serigne Saliou bu fi nekkoon tey bu ñuy wër ci dongay Serigne Saliou yi ci mag defe naa ni danañ jaar ci moom bala ñoo jàll ci keneen waaye ba mu jàngee alxuraan ba noppi it da koo jàngal ak njabootam di ko ñu jàng ko te dundee ko nag kon sëñ Moustapha moomu ak sëñ Ablaye ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ndaxte borom alxuraan na ko wax ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alxuraan te di ko jàngale di waxtaanee nit ñu baax ñi ci suñu émission boobu di Mbuur Démb nga xam ne ñoo ngi fii ci Diamaguène 2 ci kër Serigne Fallou Gueye toog ak soxnaam soxna yaate ak njabootam dégg ngeen kenn ku ci nekk question bi nga dugal kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje talaata bi di ñëw bu soobee suñu borom